def guddi gu jot rek nga def juróom benn rakka rek séddale ko ci ñetti isib bu nekk maam rakk bu nekk nga def ci nisif rek daanaka du jël benn temps ci yow. wala nga def ko ay sumun rek def ko fukki rakka du bari ci yow du jël benn temps ci yow. suñu jàmbaar ji nga xam tey buñ taxawee fii di wax ginnaaw yàlla moom la muy Cheikh Mouhamadul Mourtada demoon na ba ay tànkam di neewi ngir jaamu borom bi subhaanahu wa taala taxawal guddi. kon taxawal guddi amul lu ko gën a rëy ab jaam du ko def mukk ba màggat suñu borom di ko tëleeloo abadan du am mukk ci àddina. moo tax yàlla wax ni wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asaa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda mu ni yonente bi del jël ab xaaj ci guddi gi di ko naafila di jaamu yàlla. waxoon ne ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan yow mii sàngu jógal nga taxawal guddi gi lu ëpp ci guddi gi nanga ko taxawal. moo tax min al-layli fasjud lahu wa sabbixhu laylan tawila ci alquran karim suñu borom waxaa ni amman huwa qaanitun aanaa al-layli ndax kiy taxaw guddi di jàng alquran di naafila ndax dana yem ak kenn te moom bam koy def nag la taxoon rek mooy yaxdarul axira di moytu alaxira ëllëg te alaxira li ci jiitu mooy faatu ndax mooy awalu manazilil axira la yonent bi wax. faatu mooy jataay bi njëkk ci jataay alaxira kon ku bëgg a mucc ci ak faatu kon del taxawal guddi kon ku bëgg sax faatu yomb. moo tax ahlul kitaab sax leen yàlla di mere teewul am na ci xaaj boo xam te ni daf leen a tagg min ahlil kitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna ayaatillahi aanaa al-layli wa hum yasjuduun nee teewul nag li ñuy doy waar am na ci ñoo xam te nii